أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal te di leen safoo di leen gërëm bu baax ci safoo giin safoo seen bii di talabul ilmil asrar ñu leen fi indil ay njariñ yu am solo yoo xamante ni mook doomu aadama bi ñoo ànd mënuñoo tàqalikoo tey nag ñu ñëwaate yéen ci beneen vidéo bu doy waar bu am solo lool balaa vidéo bi nag ñu présenté leen ba tey suñu ndomba googu ñu leen waxoon di dox ci wàllum kaaraange total ndomba gi bu yàlla dogalee nga am ko da nga mucc ci lépp luy lore ndomba gi bu yàlla dogalee nga am ko da nga am wuute loolu ñu naan wuute bu dara di xaw da ngay dem ba pare dara loolu soogi xaw bu yàlla dogalee nga am ndomba gi bu la ñëpp bëggoon a lor tamit kenn du la mën a lor bu yàlla dogalee nga am ndomba gi tamit dafa amaale làppi taake loo xamante ni ku la dóor daanu ku ko dóor mu daanu ndomba gi tamit daf lay musal ci police mooy xar-xari àdduna rek boo ko amee suñu borom naan la musal ci police doo fa dugg incha allah kon nag ñu ñëwee yéen ci vidéo bi mu ngi jëm ci li yombal oto sayaara waa waruwaay képp koo xamante ni bii moom dana yitteel kilifa yi lool bëgg na oto koo xamante ni dafa bëgg oto bi maanaam daamar la bëgg nga xamante ni daal dafa bëgg oto day fexe ba bind lii tam mi ngi ci suurtu Yaasin fa la nekk da koy bind lu muy bind wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun loolu lay bind ñaari yoon la ko bind 41 fois ñeent bu paree nag ñetti yoon la koy bind da koy bind ñetti yoon day bind wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun ñeent fukki yoon ak benn bind ko ba man ñett day bind ñeent fukki yoon ak benn teg nee bindaat ñeent fukki yoon ak benn tegaat nee bindaat yeneen ñeent fukki yoon ak benn teg nee su paree day jàmb benn bi naan aw benn bi takk sangoo benn bi kooku suñ borom dana ko jàpp ndalal daamar gu yomb sax dana am bu baax bu yomb bu fekkee ne mën na ko te bëgg mu gën a gaaw day fexe heure bu set muy werd wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun 41 dong la koy werd nag bu set def ko lu man nag fukki fan ak benn wala 41 jours bu ko mënalul boppam mu xool ko mu neexal mu dëkk ko werdal bis bu set lii rek ku ko def suñu borom dana doo oto dina la yomb incha allah jërë ngeen jëf bu leen di fàtt nag di abonné ci suñu chaîne bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum